الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد السلام عليكم بكي وقل جاء الحق وزهق الباطل sen mbokk daara sen mbokk talibé Abdoulaye Cissé mo leen di nuyu di leen ziar di dendal ak yeen ñëpp di baalu ñëpp ak tay baal ñëpp ak dañ ñaan yalla boole ñu baal dañ ñaan yalla mañu fonn guddu wa and ak wër mañu xalu yaatu yu and ak wërsekk wante may njub nga and ak sans dañ ñaan yalla wëral xol yi te wëral xel yi te wëral jëm yi te wëral posek posek yi di ñaan yàlla saafara jàngoro yi yu zahiri ak yu baatin yépp bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla tegg jafe-jafe yeeg natt yeeg feebar beeg yépp macha allah mboolem ku tawat rek moo xam ku koy sooxal la wala ku tëdd hôpital la wala ku si kër gi ñëpp yàlla yàn na ko yàlla saafara caxana ma ko wét ñu am saafara su ko defee nawet bi ñu ngi ñaan yàlla itam yàlla barkel ko ba lépp luñ ci góofee rek yàlla mañ su la kawe sum njottu yaara bi barke yonentu yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu ko ñu feng ñu fas yéenu rek dellu si waat ci dart bi gannaaw bur bu xaw a yàgg wante macha allah xam naa tey sax xaw tuuti rek ñu bon ñu amaan ngant ndax audio yi macha allah bari na lool lool taal suñu téléphone fekk bi daanaka mille et quelques messages yoo xam ne macha allah mel ni taw fa tabarakallahu xam naa loolu rek na buñ ci jàngatee dawe na dort su ko defee kon ñu dellu si waat ci dart bi incha allah tey maa ngi doon déglu dart bu mujj bi rek mu yemoon ñu ngi taxawoon ci imam su fekkee dafa am ñaar ràkk yàlla dogal mu waan a toog taaya te loolu mooy li ko waral mujj ñu daal di jug ba taxaw ñu sàbbaal ko foofu rek la ko waral mooy mu continuer comme loxo yeeg bëtiwoom yëpp teqlu ko na ak suuf kon ba ko maamu ñu sàbbaale kon waroon naa bàyyi xel ni rek kon bàyyi na taaya su ko defee mu continuer julleem su pareem bu jot mu sujjatoo ko xam sa ndax lu mu wàññi taaya wante na bañ ko sàbbaale mu dafa dellu si ñëw ci sens julli taaya ba léegi ndax maamum ñoom itam mañ koy topp ci loolu wala duñ ko si topp ak lu caxaaju loolu may nekk bind bi tey incha allah loolu la wax ne wa tabiahu yeggoon ci su fekkee imaam dafa am ñaari làkk su jullit ñeent ràkk wala ñett ràkk maam ñaar ràkk la war mooy mu toog taaya yàlla dogal na mu juum jug dem ba taxaw temm ñu sàbbaal ko ne ko subhanallah xëy na la waroon def mooy continuer ndax mu ngi dëgmal farata te loxo yu mbëti yoom yëpp teqali ko na ak suuf la waroon mooy mu continuer su julleem su paree mu sujjatal ko xabdatara ndox dafa wàññi wante ba mu demee ba taxaw temm rek ñu sàbbaal ko mu ñëwaat su boobaa ñëwaat gum ñëwaat noonu jël si na taay bi na am wante su matlee julleem dafay sujjat baal salaam ndax dafa dolli taxawaay boobu nga xam ne def na ko ci su ko defee nag jamono bu mu taxawee noonu ak ba muy delluwaat pour jël si taay bi donte la waru songa waru tona dellu si waat ndax maamuur mi rek mu ngi koy topp wala duñ ko topp loolu sëriñ bi wax ne wa tabiahu toppat na ko ma'mumuhu maamumam war na si maamuur mi ñu topp imaam ki dellu si waat boobu topp su ko defee nag lu imaam sujjat su paree ñoom itam ñu sujjat ko ndem kenn sa ñoom am na ci julli ga benn ràkk bu mat moo tax sëriñ bi ne ko ne wa tabiahu toppat na ko ma'mumuhu ma'mumam su ko defee wa sajada mu sujjat baadahu baada salaam mooy gannaaw bu mu sëlamalee mu sujjatal ko baada salaam ndax wàññi amatul foofu lu am foofu mooy yokk rek mu ne kan naafi loolaa nga mel ni naafi la naafi la goo xam ne borom lam yàqid fasoogut saalisatuhoo ñete lu ràkkam xam nga naafi la lu ciy sunna mooy ñaar ràkk sërmal ñaar ràkk sërmal moom nag ma am ñaar ràkk woo na sërmal mu jum jub ba mu taxawee temm mu fàttali ko ne moom kat am na ñaar ràkk yu mat su boobaa ne dellu si waat toog def taayaam su paree mu sujjatal ko baaru salaam moo tax sëriñ bi ne kan naf li loolaa nga mel naafi la goo xam ne lam yàqid borom fasoogul saalisatuhoo ñete lu ràkkam ñu ne ko waa su fekkee ñetti ràkk bi dafa fasu nag
muna wa illa su fekke ñettal rak bi fatuma su baba kon kamala naka motali arban muy ñent rak su ko motale ñent rak nak fu pare fo do fay sujud qalb salam ngir mu wañi sorma kon mom bam amé ñett rak dam bañ ñettal rak bi fas mu soga yegg na lekki tuyo man kat dama wara tok taya ganna bam amé ñaar rak sorma wante legi fatlikou nako wante bam koy fatlikou fekk na ma am ci ñettal rak bi legi fat fekk na mu fasu de manam ñu tabaka bi fatuma mu ne kon suba da fay continuer andi benen rak rek manam motali ñettal rak am andi war benen rak muy ñent soko defé mu tay feumul fofu da fay sujud khabla salam mata sal bin wa illa su fekke ñettal rak bi su fekke fatuma kamala naka motali arban muy ñent ndax ñett rak ci nafi rek kën duko nafi da feuma soko defé mu sujud khabla salam wante lool nak illa fa'i kulli ndax nafi la dafa am nafile yo xamne kenn du ci doli dara même bo djumon ba sañu tel rak fa sax kenn du la wax nga yeggaliko ndox soko defé sujud ko dafa yaq motax illa fa'i kulli fa'i kulli ak teunk la muy nafile yi nga xamne kenn du ci yok dara même bo djumon sax da ngay delu wat tok dana ba nga amé ñaar rak yu mat ba taxaw sñu tel rak ñu tel rak fa sama fatu yep da ngay delu tok lool nak moy fa'i kulli muy ñent djul yi nga xamne mom kenn duko motali fay kulli sunda sun sun dar bu nonu ñu teunkale woon moy fagi moy al fajr cheikh mamoud rahman hafizahu la yan yal fay ñuko yalla sam ko taar ko yok fanam yok wira ma sha allah fay kulli moy al fajr ñaara kay fajar su ko defé kon fay kulli fagi moy al fajr moy ñaara kay fajar ñaara ka fajar gannaaw ba fajar xare bo ñewé di def ñaara kay fajar yoyu nga am ñaar rak la war moy nga tayé fermu su ko defé nga xaar julluk suba ci yow nak ba nga amé ñaar rak da nga juk ci sa ñettal rak bi fasuna fasur yépp la war moy nga delu tok nga tayé su ko defé nga suñu tok bar salam nga ngir li nga doli taxaway fon ñaara kay fajar kenn du ci yok dara donc la joom ci tabaka bi fasuna fasur yépp lool moy saat ndax boko motalé rek da fay yaa ta fajar sunna la bo xamne bu for la bu bur tiyaba lol ma sha Allah motax fajrun la fay batuna wa taqda li zawal wal fard yuqda abadan wa bitawal kum niko sha'ir ba waxe kon fagi moy al fajr bu de ayn gi moy al aidani moy tebeski julli tebeski ak julli korete mom ñaar raka lañ ci digal sermal yow nak bo jume indu ñettel raka sañe tabaka bi fatuna fatur yep delu du nga tok mom itam so faray nda sujud ko baara sala lolou moy aidan muy tabaski wala ko te ñaara ko yoyu kenn du ci yok dara deng bu de kaf gi moy al kusuf salatul kusuf moy njul muy julli mborom jant mom tamit ñaar rak lay don sermal mom itam so ci yoké benen rak ci kaw njumte fasuma fasur yep delu ndam sermal delu manam nga tok taya suko defé nga sermal sujud ko baara sala moy tak budé langue moy al istighfar mo julik bawna mom tam ñaar rak soormal ya nak bo jomé ci sa ñaar rak juk ñettal rak bi façon façon yépp fa nga fatlé ko ak delu nga tok su ko défé nga sujudo ko barak nga naaw ba nga tayé soormal motax ila fa'i kulli kon julli gi ñu wax muy julik nafi la gi ñu wax moy tay nga don julli ñeekutu subax ñaar rak fa jum def ko ñett bañu tabaka bi fasu bobu lañuy wax né matli ko ñent wala sa ndek takusam nga don nafi la wala bok nafi lay guddi demet bam jeex wante dal lu ñent yi ñent julli yi mo bo ci juume juk su fa ne taw rat fasuna fasul yep la war moy nga delu ci top taya su ko defé nak nga suñu ko bara salam motax illa fa'i kulli sul fekke mom la ngay delu motax sul bi na kon kon wa ba sanafi lu ak men nafi la go xamne lam yaqit borom fasogu sal ci to ñettel rakam wa illa su fekke ñu tabaka bi fasuna kamala naka motli arban muy ñent wa fil qamisati batay wa da fay delu de wa fil qamisati su fekke batay dafa del dafa yok juroomi lo rak su julli na fi la mutlaqan kazalika da fay delu mutlaqan muy julli na fi li nga xamne la war moy nga am ñaaba ci sermo yow nga joom daf ñu tel rak ñu la motlu ko ñent li nga motlu ko ñent nga joomat def ko ba muy juroom nga taxawa ci sa juroom mel rak wala sa gëna ba ñentel bi maté nga wona tay sermal
sujud qabla salam yow da nga juk taxaw sujudul melorak su boba batay da ngay delu tok ndax nafilu juru melaka amul kon ma ngay delu tu tok su ko defé nga tayal sermal so pare nga sujudul ko bal salam motax muné wa fil qamis su fekk dafa juk sujudul melorakam mutlaqan da fay delu tok indi tay bi su ko defé mu tayal sermal su ko defé wasajadu mu gok musjidatu qablahu qabla salamum fihi ma su ñaar julli yi muy julik na bi nga xamni nek ba xam dama fas ñoo la motlu ko ñent so pare da nga sujud khabda salam ngir li nga wañu sama to sama farata la wante su fekke sa nafile do nga sujud khabda salam kon wuté na ak julik farata ak nafile nga xamne motlu nga ko ñent nga djum taxaw ci sa juro melu rak ci fofu rek nga fatali ku ñu la delu nga tok ko vitam kazalika da tay sujud khabda salam bo xole fax ñaari ku yok ak wañu amna ci wante qabda salam be sujud ngir li nga wañi li nga xamne moy feumal nakko non itum su fekkon sax julli juroomi la ku na xamne ni le gëna bari moy ñent rak bo juume taxaw ci fa juroomi la kazalika da ngay del ci tok da fa tay so pare nga sujud ko ba'da salam mata man wa fil qamis su fekke da fa juk su juroomi lo rakam mutlaqan da fay del ci tok da da fay wa sajada mu sujud qablahu qabla salamun fihi ma fi ñaari julli yep muné wa tariku ruku'in sun bi nakona wa tariku ruku'in aji baye ruku mom yar jeu dana delu khayma daji taxaw su deme ba taxaw tem su boba nako mo ndu ba sopef na ci mom an yaqra mu jang dara ci alquran wante bu nek fatiha ndax jang fatiha ñaarul ci ben rak do gu daganut ta man na yaq sujudu soko tay kon suñu wax ni sop na nga jang dara moy nga jang sar walu taxaw taxway sar kon ki da doon julli jang fatiha sar rek dal di buddum sujjoti bam sujjote fofu rek mo xam sujjot na ben wala ñaar fofu rek mu yegna mo bayina rukun bi ci sar na delu wat taxaw na taxaw tem so wa defé mu jang sar après dal di indi rukun am dal dem sujjoti su ko defé nak lam soñu sujjot lolu yok la su faray mu sujjotal ko ba'da salam ko dafa dole motax sa bina wa tariku rukun aji baye rukun yarji'u dana delu qa'im da ci taxaw tem subhanahu wa ta'ala sopef na ci mom an yaqra bam jang dara ci alquran wanti bum nek fatiha wax bobu jeex muna aw sajdatin mana wa tariku sajdatin lu bugo wax aji baye sujud mom da yejli su dana tok bu toge tem sok li sujud ki dafa sujud ben sujud ci rakab bu nek matan wa rakam ñaar wala bu rak bu manti do mu dal ben sujud la def rek pour mu def na ñaar sujud da du taxaw ci fofu mu fatle suba kon da fay delu ci tok bu toge ba dal su ko defey mondi sujud su pare mu juk ko tina julle su pare mu sujud ko bara salam ndax dafa dole motax aw sajdatin dafa bëgg wax na wa tariku sajdatin aji baye sujud mom day yegi su dama tok su ko defey mondi serigne bi nakone wala jibaru desu jang ruku'u lahu rukub rak bu ñëk desu ko jangé bu sujud di sandi ci sujudam ñaaral la lool may la masala nga no julli tusbar wala takusan nga julli ba am ñaar rak taxaw ci sene tel rak fofu nga yeg na yow sam rak bu ndek ba kat baye na ca ruko wante sujudam ñewna sam rak am ñaar ruko am ñewna mais baye na ci sujud wala safan bi la le nga na waw comme sam rak bu ndek ruko la ca baye wante sujudam ñewna ta rak am ñaar bi mom ruko am ñewna ko legui na jor ruko bu nek ci rakat ñaaral bi feytelo ko ci rakat bu jekk su ko defé bu jekk ba dal di wër da xam bu ñaaral mo yaq lolu mënul nek wala nga na sama ñaal rak bi kat ruko la manki wante sujudam ñewna sama rak bu jekk ba ruko am ñewna wante amul sujud nga na kon kay na jor ruko bu nek ci rakat bu jekk feytelo ko ci rakat ñaaral bi du mëna nek su ko defé nga am ben batay du wër de mala ñaar dal ben mënu sé remplacer morom wala bok taraka bu ñëk sujjot la manki wante ru ko am ñewna rakab ñaaral bi mom ru ko am ñewut mais sujjotu ñaaral dem def nga ko le nga na wa xal mu jël sujjot bi rek feytel ko ci taraka bu ñëk bu su ko defé bu ñëk ba dal di wër batay du mëna nek rek man dal ñaari ponk yi ponk bu ci rakab bu ñëk ak bu ci rakab bu ñaaral ben mënu sa wutu morom ko mo xam ru ko bala wala sujjot bala sujud bo baye hon ci rak bu ñëk def am ñaar sujud ci salat am ñaarel tax nga ne kat comme rak bu ñëk ba yakuna ta la ka lam manki moy sujud
rakam ñaaral bi sujootum ñëw na naa jël sujoot yu nekk ci rakam ñaaral bi feytu ma ko rakam bu njëkk su ko defee bu njëkk ba daal di wér bu ñaaral bi yàqu. Kon daal ñaar yi benn mënu see remplacé morom ko. Kon tubaab luy am ba am mooy dañuy xool. Su fekkee rakam ñetteel bii nga taxaw fasu na ah su boobaa kon ñaaraatu njëkk yëpp yàqu na. Kon rakam ñetteel bii waroo nekk bu ñetteel léegi mooy mujj nekk bu njëkk mais bàyyi xel na amu saar su ko defee nga rukon daal di su ko defee kon nga daal di dem sujjooti comme si nga si rukon ba pare su ko defee ngënduwaat beneen rakk jàng si faati ak saar après na nga am ñaaraaka yu wér ak ñaaraaka yu yàqu. Jàng si faati ak saar soo paree da ngay toog taaye indi ñaaraaka yu des comme julli tusubaar da nga war a takkusaan soo paree foofu lay sujjoot da ngay sujjoot xabdal salaam. Lu tax ngay sujjoot xabdal salaam mooy da ngaa boole yokk ak wàññi muy bi nga def rakka bu njëkk boobu rakkam ñetteel amul saar kon yokk ak wàññi moo ci am te bàyyi xel ne yokkoo su julli gi lu toll ni ko mujj dëkk bokk defoon ak dafay yàqu gis nga. Bala ba tey ba nga xoolee gis nga ne kat rakkam ñetteel bi kat fasoogut nga ne kon comme sama ñaata comme sama rakkam ñetteel bi fasoogut kon rakkam ñaareel bii manqué ru koo naa dem jëlul koo ba wala su fekkoon su jël la manqué moom nga koy yéwénal mu ngi koy yéwénal su ko defee nag nga indi nga dem di jël sujjo su fekk sujjo la manqué su ko defee nga jóg indi beneen rakk jàng si faati ak saar léegi nag nga soog a am ñaar rakk yu wér ak benn bu yàqu kon rakk bu njëkk ba moo yàqu su ko defee nag nga toog taaye indi ñaar rakk yu def jàng si faati ak dogg foofu soo paree looy sujjo baaxal salaam rek nga sujjo ndax yokk rek moo ci am ndax sa ñaar rakk yëpp faati ak saar ñëw na taaye bi ñëw na kon yokk rek moo am sa julli bi foofu ñu bàyyi ci xel. moo tax sëriñ bi ne kon walaaji bu dee su jam rukon ulaahu rukon blaka bu njëkk dee su ko jamee ba sujjoodi saan yëti ci sujjootam ñaari làkk mu ñaaraak yi am na ci bu ci am rukon am bu ci manqué le sujjoot wala am bu ci manqué le rukon am bu ci manqué le sujjoot su boobaa nag doo mën a remplacé benn ponk si morom ko mu wutu ko fa loolu du mën a nekk. Rakk bu ñaareel bi rukon la manqué rakk bu njëkk ba am na sujjoot ba tey doo mën a jël rukko bu nekk sa rakkam bu njëkk def ko sa rakkam ñaare loolu la bëgg a wax foofu kon loolu mooy li ci am kon walaay ji ba rukko wala bi su jisaan yëkki yi mooy loolu sëriñ bi ne wa batala bi ne wa batala yàqu na lan moo yàq al uwal ci kanam mooy faal bi ñett rakk yu njëkkee yàqu na bi arbaa sajdaatin fi ñeenti sujjoot yoo bàyyi min arbaa rakaatin fi jullit ñeenti rakk loolu mooy lan da nga doon julli julli goo xam ne ñeenti rakk la muy tusubaar muy takkasaan wala muy gay léegi nag yow sa defee nag mu ngi ñëwaat ci beneen masala muy ku doon julli rakka bu njëkk ba yàqu bu ñaareel bi baax xam nañu suba bu ñaareel bi kenn mooy mujj nekk rakka bu njëkk mu continue na julliam su paree mu sujjoot baal asalaam wala sax bu ñaareel bi moo yàqu bu ñetteel bi baax suba xam nañ ne ba tey bu ñetteel bi mooy nekk place rakka bu ñaareel ba tey su fekkoon ba tey demeet su fekkoon bu ñetteel bi moo yàqu bu ñeenteel bi baax suba bu ñeenteel mooy mujj nekk place rakka bu ñett su ko defee yow da nga xam suba loolu moo la war ci atte ci wàllu sujjoot. mbotal sëriñ bi ne su fekkee rakk bu njëkk bi dafa yàqu lan mooy xaw rakkam ñaareel bi baax loola wax ne war a jaar dellu na kon saanitu ñaareel rakk dafay nekk uwulaaj rakk bu njëkk bi butlaaniha ci saw bu yàqu rakk bu njëkk bi baa gi baaxu saw bi la kon su bu baa war a jaar asaanitu al uwulaa ba tey su fekkoon rakkaab ñaareel bi moo yàqu bu ñette lu baax su baa war a jaar asaalisatu saaniyatan su fekkoon ne ba tey rakkaab ñetteel bi moo yàqu bu ñente lu baax suba kon war a jaat arabiatu saadisatan su fekkoon dégg nga noonu lay demee ci laaxir ba julli ko jeex moo tax sëriñ bi ne kon comme rakk bu njëkk bi moo yàqu rakkam ñaal bor ku faa wut loolu la wax ne war a jaat kon dafay dellu asaanitu ñaareel rakk nekk ulaat rakk bu njëkk bi butlaaniha ci sabab yàqu rakk bu njëkk ba wante li fadl ñeel kenn ko leen julli wa imaamin ak imaam li mooy sa su fekkoon yow kenn jaay julli loolu mooy saati su fekkoon te imaam la lii dal sa daaliko loolu mooy atteem maamu mi topp sa imaam rek imaam da doon julli rakka bu njëkk ba yàq bu ñaareel baax bu ñaareel mooy nekk place rakka bu njëkk rek ayo mu continue julleem su paree def nga sujjoot baaxal salaam maamu mi tamit kadaalika képp koo xam ne fekkee woon nga jamaj bi wala fekkee woo ko wante am nga si julli ko rakka bu mat da ngay sujjoot bi imaam bi sujjoot baaxal salaam su fekkoon loolu nag dafa dal maamum su boobaa kon moo tax lu mu wax ne di fadna bu imaam su fekkoon maamum la dafay xànd ak ilimaam rek su paree mu jokk ci rakka bu njëkk ba sujjootul ko baaxal salaam comme rakka bu njëkk bi comme moom rakka bu njëkk moo yàqu wante kenn du ko wax ne ko sa rakka bu ñaareel bi fi mujj nekk rakka bu njëkk wala rakka bi ne mooy mujj nekk rakka bu njëkk déedéet moom
al mosho fil mo mo demé mom ay rapam ay rakam do soppé ko comme rakam bi deuk mo yaq kon dal su pare da fay jox taraka bi deuk ba rek su pare mom musu jot fofu ba da salam sul may atté motan li fazim ñel kenn ko doon julli wa imam ak imam wax bu jeex sëñ bi na wayen sakkanam sik takana fi sajdati fi ben sujud wante lam yedri wante mom xamul mahalla place bu mu ko baye suwa sajada nako sujud fofu mu tollu rek mom dafa baye ben sujud da nga wala bo def ko sik takka wala sa mu haqq la mo won na ko baye na sujud wante xamut fan la ko baye ci rak bi mu wess la ko baye wala ba ko top su fekke rak bi mu wess la de nga fum taxaw ni mu moy isis mi sik takka baye na ko wala bayumako su boba kon da fay dem jeli sujud ba rek den da fay dem jeli sujud ba mo am salatu bu nek bala wala rakam ñaar bi tout da fum ko baye rek naka dem jeli après mu kotne julleb dana ko gëna leral mu gëna yaat mata wayen sakkanam fik sakkan fi fa gisim ci ben sujud wante mom lamay dira xamul mahalla place bam ko baye sujuda nako sujud wa su fekke lol gar nako wa su fekke lol xelam daj nako fi la akhirati ci rak bu mujibi ci lo ko lolu ci la xelam dem ci lolu suba kon yaati na indi bi rakat ci ben rak yi su baba da fay indi ben rak su ko defé lolou lay continuer di leral batay mune wa su fekke lolou gar nako wa su fekke lolou xalam dañ nako fil aqirati tarakam bu mujj musik sakana man day amna sujud buma baye wala mu wor ko ne amna sujud buma baye ci ganna wante nak dafa xamatul ban rak la ci rakay wess won su boba ta mu ngi taxaw ci taxawayu rak bu mujj su ba ko nor andi sujud ba rek su ko defé yaati mu andi drakat ci ben rak mom dongu bu jang ci fatiha kesse su fa rek musu jotto ko khalda salam dontul wote amna ci lutax musu jotto khalda salam mom moy na dañu jamtal ne rak bu ndik ba xayna mo yaq su ba rakam ñaar lu moy nek place rak bu ndik su ko defé rakam ñettel bi nekkon bu ñettel leg mom bu di nek bu ñaar ta baye xal na fofu amul sar kum amul sar nak bo xole julli bam yegg yok ak wañu mo ci am ko la musu jotto khalda salam mot ñu ne kon da fay andi fatiha da fay andi kon ben rak jang ci fatiha donc su ko defé musu jotto khalda salam ko melni ibn qasim mom non la ko degge ñala ñu deer su pare da fay indi fatiha ak sar su ko defé bo némé ko fu bo xolé da ngay gis né yok rek mo am sujud ko def sujud balatan ko wuté dafa am ci mazhab bi ko melni ibn qasim mom lu balam téré bi yaxal loolu la tam tam moy rek comme xelam dañ na ci rakam bu mujj mu taxaw ci rak taxaway rakam bu mujj ci la fatlu ko wala ci la sanctionné wala ci la sik sakane man ka sama rak ya wess bayina ci sujud wala worna ko da bayina ko ci wante xamul ban la ci su boba kon denga na andi benen rak jami ci fatiha donc su ko defé ñu jantal na rak bu ndek mo yaq su ko defé rak bu ñaaral bi nekkon bu ñaaral moy nekk bu ndek bu ñettal bu nekkon bu ñettal rek moy mu ju nekk bu ñaaral ta baye fa la amu saaf ko defé ñu kotné so paré fofu da nga ci xabba salam rek motax wa fil aqirati yaati bi rakati wa su fekke lol xelam dañ nako nak fi qiyam salisati matalan fi taxway ñettelu raqa kon su boba da fay indi bi salasin su ñett raqa kon dafa julli ba taxaw taxway ñettel raqa bi fa saw gude mu yegane mom wala bu mu sik sakane man ka sama ñaar raqa sama ñaar raqa yi wess amna ci bokk na bayina ci sujud dama xam du raqa bu ndek bala wala bu ñaar bi su boba kon fi taxway ñettel raqa bobu na rot rek dem sujudiko su fekke bu ndik mo yaq su ko defé kon bu ñaaral bi defé daldi wex deug su ko defé mu jamtal ne bu ndik mo yaq su ko defé mu juk andi benen rak ba xamna def jang fatak sa fofu mu tok taya kon am nañu talak ben rak bu baxul ak ñaar rak yu bax après mu andi ñaar rak yu def jang ci fatiha donc fofu su pare lu muy sujjo ba'da salam ndax bo xolé yok rek moy li ci am ndax rakam bu ndik la sanni raka bu ñaar bi la yewenal ci taxawayu ñu telab rak su ba ko nun rek lay mëna démé mota mëna waatu fekke lool xalam dañ nako fi qiyam salisati matam fi taxaway ñu tel rak kon su boba da fay indi sujud ba su ko defé mo ndi bi salatin ñu tel rak su paré mu sujudal ko ba'da salat muna warabi'atihi waatu fekke lool gar nako fi rabi'atihi ci taxaway ñu tel rak wa su fekke xelam dafa dac ci sujud bu mbaay wala mu koy sekk sax na wa man de sama ni taraka yow ya dafa melni bayina ci sujud wala sa wor na ko na mo bayina ci sujud ta mom mo ci taxaw su ñentelu rak su ba kon fal mu haqqahu
su booba dama gis ne kon ñett raaka ya wees ñaar raaka ya rek mooy lu wér. Su boobaa kon fan taxaw sa ñetteelu raaka bi dafa indi sujud, su ko defee yéwénal ñetteelu raaka bi, su ko defee boobu nekkal ko bu ñaare. Kon ñett raaka ya wees benn baa yàqu, ñaar raaka yi wér na. Léegi nag mu indi ñaar raaka yoo xam ne bi raaka atteint, su ko defee mu indi ñaar raaka yoo xam ne Fatiha dong la si jàng, su ko defee mu taayu sërmal foofu su paree dafay sujud qabla salaam. Ndax boo xoolee boo selloo wàññ rek ak yokk moo ci am, yokk ak wàññ lañu jamtal foofu. Tamay raaka bi mu sànni ak raaka bi nga xam ne moo ko nekkal bu ñaareel dégg nga, wala mu ne bu ñaareel te amul saar. Moo tax mu ne wa su fekkee loolu xelam dañ na ko fi raabiati ci taxawaay ñeenteelu raaka, su boobaa na indi sujud ba, su ko defee nag bi raaka atteint mu indi ñaar raaka yu mat wa tashahudin ak taaya, su ko defee foofu mu sujudal ko qabla salaam. Comme dafa taxaw si ñeenteelu raaka kon su indee sujud bi foofu, kon meneen kon ñetteelu raaka bi la yéwénal. Su yéwénalee ñetteelu raaka bi kon meneen kon raaka bu njëkk ba moo yàqu la raaka bu ñaareel bi, bu mu ci mënta doon raaka bu ñetteel bi mooy mujj nekk bu ñaareel te amul saar bàyyi la ko loolu. Après mu indi ñaar raaka yu mat jàng ci saar jàng ci Fatiha kese, foofu su paree dafa sujud qabla salaam, ndax lu am foofu mooy yokk ak wàññi. Su fekk loolu maamoom la nag, loolu yëpp lu yëpp suñ koy wax mooy li fazin wa imaamin, wante su fekkee maamoom la moom, su boobaa mu taxaw si ñeenteelu raak, imam taxaw si ñeenteelu raak, foofu mu sikk fàkk ne ma waa man de dafa mel bàyyi naa sujud raak bii ma wees, wala sax rukoo bu ci mënta doon. Ni ñu ko jëlee ci sujud noonu la amee itam si rukoo benn atte bi la, su fekkee moom la bàyyi. Kon bañ taxawee si ñeenteelu raak ci maamoom bi moom, mu gis ne moom bàyyi na sujud benn sujud da cee sikk fàkk wala da koo wóor, su te xamut bal la ci subaa moom na yéewi na ñetteelu raak boobu rek, kon naroon naa ko sujud. Su ko defee mu jug ànd ak ilma raak ba des, su ko defee moom su paree mu fay benn raq. Foofu nag wax nañ ne dafay sujud baa saa, ndax day jamtal na moom yokk rek moo feeñ ci julleem. Kon loolu mooy li ci am. Moo tax mu ne wa raabiati, su fekkee loolu xelam dañ na ko fi raabiati ci taxawaay ñeenteelu raq, su baa na indi sujud ba su paree di raq atteint mu indi ñaari raq jàng ci Fatiha dong comme imam loolu kenn koy julli, su ko defee mu sujudatul qabla salaam wa tashahudin ak taaye gannaaw ba mu taaye mu sujudatul ko li nga xam ne mooy qabla salaam. Sëriñ bi ne waaw wayu sajada ni mu sujud na imaamu imaam wala sax ñu taxaw foofu beneen yoon insha allah. Kon foofu la ñuy taxaw lu tëdal fay alhamdu wa sukur in uridu ilal islah ma stataatu wa ma tawfiqa ila billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi indi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa mara alxalal aslaha alxalal wa qala ma yunjir mba umu muna dalal wa aaxiru daawaana xan alhamdulilahi rabbil aalamin. Ku lépp tëdal filaal lu ci ñàkkale suñu na ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaaxa lu leer rek lañ ci bëggul. Kon ba beneen yoon insha allah.